mën na am da ngay faral di dégg harcèlement sexuel ngay xalaat lan mooy harcèlement sexuel bi ma ko laajtee ci sama réseau yi ne lan mooy harcèlement sexuel ci wolof am na ñoo xamante ne dañ ma ne mooy sàkku jigéen wala mooy doxaan wala mooy siif te loolu yépp ba tey du harcèlement sexuel kon lan mooy harcèlement sexuel salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. Harcèlement sexuel mu ngi am saa boo nekkee ci sa bërëbu liggéeykaay ñu lay wax ay wax yoo xamante ne bëggu ko wala nga am patron boo xamante ne dina la woowee bébé wala mu lay woowee chéri wala saa boo ko rombee mu am lu mu tudd ci sa melokaan ci sa yaram wala yu mel noonu te mu nekk loo xamante ne yow neexu la bëgguloo ko loolu mooy li nga xamante ne dañ koy woowee harcèlement sexuel bu dee tamit yenn saa yi dem mën a ba mel ni patron bi daf la gëmloo ne yow boo nanguwulee yenn sol yëre yi mu bëgg nga sol wala boo nanguwulee àndax moom pour dem ci yenn bërëb yu mel noonu kon dañ lay dàq wala kon da ngay am problème ci sa liggéey loolu yoon may na la nga dem ci avocat pour mun a xeex loolu ndaxte loolu yoon daf koy tere donc loolooy harcèlement sexuel bu dee da ngay jàng itamit prof bi toujours yow lay mujjee woo wala daf lay yóndi ci yoo xamante ne warul ci yóndi nga dem ba yëg ne yow boo beñee wala boo ko waxee mu bàyyi li nga xamante ne mu ngi koy def dafay commencer di la jox ay notes yu bon wala da ngay gis ne sa notes yi ak jàng bi dafay gën a jafe kon su boobaa itamit mun nga dem seeti sa proviseur wala mun nga dem waxtaan ak sa papa mun nga dem waxtaan ak sa yaay ndaxte situation boobu nekkul situation bu normal dinañ gis ñu bëri yenn saa yi ay jigéen la waaye yenn saa yi tamit dina dal ay góor ñoo xamante ne dañuy dem ci seen bërëbu liggéeykaay day nekk lu diis ci ñoom day nekk lu metti ci ñoom ndaxte ñu ngi xalaat ne saa bu ma fa demee diw dina ma wax lii wala diw dina ma won ay photo yoo xamante ne man bugguma ko gis bugguma ko xool te gëm naa ne su ma ko boolewee kon problème dina ma ci fekk. donc loolu mooy li nga xamante ne dafa am solo nit ñi xam ne comportement yooyu nekkul ay comportement yoo xamante ne dafa jaadu bu dee nag am na yoo xamante ne yow gis nga ci sa bopp waaye jàppoon nga ne du dara man bu ma doon wax sama collègue bi chéri wala ma ne ko bébé wala lu mel noonu dama doon foo rek tant que moom newu la ne moom nangu na comportement boobu rek kon su boobaa yaa ngi tooñ kon bu dee da nga xàmmee sa bopp ci yi nga xamante ne wax nañu ko mun nga dem ci collègue boobu nan ko man de maa ngi kaf di la woowee tout le temps nii nan moo la gën a neex ma la koy tuddee bu dee daf la ne non amul problème mun nga ma continuer wax bébé mun nga ma continuer wax chéri kon su boobaa amul benn problème waaye mun na am yenn saa yi di nga gis ne nit ki dina la ne yaa ngi may woowee bébé waaye boo jaaroon ci sama tur ci la may gënal wala boo ma tuddee woon soxna diw ci la may gënal beneen bi mooy bu dee yow da nga am bërëbu liggéeyukaay boo xamante ne am na ñu bëri ñu siy liggéey mun nga woo ay nit ñoo xamante ne mun nañ la defal formation si lan mooy harcèlement sexuel nan nga koy moytuwee ba nga xamante ne ñëpp ñi nekk ci entreprise bi dinañ xam ne ñun entreprise bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéeyal lii la farataal te lii mooy li nga xamante ne tamit da koy bañ kon nag comportement yooyu war nañ ko mun a bàyyi boo ko defulee mun na am ci sa entreprise am na ñoo xamante ne ñu ngi leen di sonal wala am na ñoo xamante ne ñu ngi dund loo xamante ne mu ngi leen di metti te loolu amul place ci bërëbu liggéeyukaay loolu lañ leen andiloon ci VSD Mina Pro bi di leen jox dig daje ba dimanche prochain incha allah.